Hadj Abdou Aziz Dabakh mi ne dañu toog fii ci Aynu Maadi ñu yàq añ indil ko ne keroog añ boobee ceebu yàpp la ñu añ ne am na nag gan gu toog foofa ne sëñ bi woo ko nag mu ñëw di añ tibbati dal di jooy jooy yu métti nag sëñ bi ni ko waaw lan la mu ni ko sama xel dafa dem ci sa baay ceebu yàpp la mujj a bokk ak moom te Cheikh Seydi Hadj Malick bi muy bàyyi yàpp booba papa Abdou Aziz ganegul àdduna nga xam ni ñu bari sutura la ñu bari kersa la du xam nga lu ko wax waaye yow kat léegi tibbal rek nga jox ma mu tibb jox ko ca loola daara amu ca la mu wax daara mbaaxa ngoog nag yooyu yëpp nag ne du papa Abdou rek la war de waruñu koo nettalil yam ca dañ ko war a roy waaye nag ñun ñii kenn mënu ko ca roy ne moom mii bu ko nit waxoon lool dana ko xool nit ñëpp xoolu kii day fen sutura boobu nag kan moo ko am ci nun mbaax boobu jikko boobu kan moo ko am ci nun ne Mawlaay Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu da ngay gis rek ku ñëw ni ko papa man daal tey dama gént rek nga sol mbub mii mbub mu weex yaa ngi wax nangam mu daal di làmb poosam dindi jox la su ko mënee sax su mi mbub ma jox la soo ko gëjee gént nag bu la gisee waaye gëj nga gént nga ni ko waaw gëj naa gént de waaye mooy fan yi na nga gént waay te bu ma fàtte ci gént gi nag lahu fi lqadali aya saahi mahlan a asluku jahlan wa adaw ghayyan sabila dalali afi lmawti raybun ayajmulu aybun liman laaha shaybun lahu fi lqadali shababi yafirru وزادي خليل وحملي سخير فكيف احتياج أرام ذنبي له في القذال أيا صاحي مهلا أأسلك جهلا وأدع غيا سبيل الضلال أفي الموت ريب أيجمل عيب لمن لاح شيب له في القذال شبابي يفر وزادي خليل وحملي سخير فكيف احتياج أرام ذنبي ويا الخير